sëriñ bi man dama bëggoon a xam koor ñaata farata la. waaw jërëjëf Ahmadul Amin koor de ni ko sëriñ bi jàngalee dafa mel ne dafay wax ne maanaam ñaari farata rek la am farata ji ci njëkk nag mooy yéene nag bis boo xamee ne rek maanaam nee nañ weer wi feeñ na ci guddi googu foofa ngay waxee ne fas naa yéene woor weeru koor bi yëpp li fekk dëggaatoo ko ci biir koor gi yéene jooju day wéy ba ni koor gi di jeexee kon jàppal benn boobu mooy farata bu njëkk bi te mooy yéene farata bi ci topp nag mooy lépp loo xam ne dafay yàqu koor li yàqu koor lu ci mel ne lekk dafa yàqu koor naan dafa yàqu koor séq ak jigéen ci biir koor ci biir bëccëgu koor dafa yàqu koor yu demee noonu kon lépp loo xam ne rek dafa yàqu koor dax nga koy wattandikoo kon loolu mooy ñaari farata yi nga xam ne moom la koor amee bu soobee yàlla danañ ñëw ci yeneen jàngale yu gën a taqale yu gën a leeral sew-sew yi nga xam ne am na ci koor. tontu yi rafet na. jërëjëf Ahmad Amin